fàttaliko bala UNIFEM di ñëw amoon nañ fi li ñuy wax UNIFEM mu nekkoon kuréel goo xam ne dafa ëmboon ay féministe ak ay militante société civile donc ñu doon fexe jigéen ñi xam seen àq ak seen yelleef di ko laajal seen bopp ñoom ñu di koy jottale fi nga xam ne mooy bërëbu dogalukaay yi muy ci bitim réew ak ci réew mi yëpp. UNIFEM nak ñëw na mais dañu gis ne dañu yëg ne dafa am benn genre dog-dog bu am suñu diggante ak ñoom maanaam bàyyeetuñ société civile muy doxal lépp li nga xam ne moom la war a doxal.